ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. maa ngi leen di gën a woo lu ne xew na fi nag jamono yi metti woon na lool fitna yi bari woon na lool waaye lépp rek dafa am fu ñu ko tegoon engagé wu taxaw tem ci taxawal suñu réew. am na léegi ku wax ne tey Amérique gi nga xam ne koo wax mu ne Amérique révolution moo tax mu yegg fi mu yegg. France am na ay jamono am na doxalin mu doon doxal woo xam ne ci maam la ñu doonante ak noonu nga xam ne day mel ni yëfi mu li ñu naan monarchie. mais avec la révolution de 1789 ca lañ ko fa jëlee ba tey am réew moo xamante ne nii am na tey nu ñu doxale fii defoon nañ fi ay manifestation dégg ngeen njiitu réew mi waxu ci dara démb lay door a jaale. pourtant France fan yii yëpp ay jafe-jafe am na fa te pourtant président ba na waxee wuute na ak suñu président te loolu la leen ko may muy peuple boo xam ne dañu déterminé wu. jigéen ñi maa ngi leen di wax gàcce ngaalaama waaye nag maa ngi leen di wax ñu gën a takkaat suñu ndigg ndax engagement bi ngeen amoon ak dëgëraay gi ngeen amoon détermination bi ñii ne maay yaay Ousmane Sonko ñii ne maay jigéenu Ousmane Sonko kenn du ko laal kenn du ko def dara dama ko def ni ku ma bokkal ndey ak baay ñii wóor na ma ne am na ñoo xam ne saa wu ñu xëyee suñu jullee ni ñuy ñaanalee seen càmme ñu bokkal ndey ak baay wala seen doom noonu la ñuy ñaanalee Ousmane Sonko di sàkk sarax bët bu set nan saraxe nangam képp koo xam ne jàpp nga ne Ousmane Sonko xiif na wala mar na wala ndax yaa ngi woote téléphone mbaa mi ngi ci jàmm mbaa ci lu mu ne loolu ñu ngi leen ci sant di leen gërëm ci seen taxawaay ci président Ousmane Sonko.